asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen dalal ci seen chaîne di ñëw tey indi leen secret bu am solo lool bi jëm ci wàllu surat bi ñuy wax suratu ixlaas muy qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad maanaam boo leen déggee ñu naan universel mooy liy faj lépp lépp la muy alal muy am kër gu rafet oto bu rafet jabar ju rafet jëkkër ju baax jabar ju baax déggoog sa borom kër déggoog sa jëkkër déggoog sa jabar ki ngay bëgganteel seen diggante mën a neex ba kenn du ko mën a yàq en tout cas lii moom lu muy def bari na trop tey si loolu laa leen bëgg indil di leen ñaan rek ngeen di partage vidéo yi ndaxte vidéo yi partage bi day tax nit ñi nga xamante ni mënuñoo dugg ci chaîne bi wala ñu ngi bëgg di jëriñoo ci yenn yi waaye amuñ occasion bi yéen tam ngeen di ko partager comme man ni ma leen koy partager yéen tam ngeen am ci yiw ndaxte àddina moom loolu la rek nit ki day def dimbale ki nga xamante ni tey jii nii ci geste bu ndaw rek mu ngi see dimbale nit waaw te yàlla mooy dogal amul benn soxla boo xam ne jàmm yàlla mën na ko faj ku dul yàlla suñu borom daal mooy faj aajo yi mooy wéral feebar yi mooy neexal diggante yi lépp si moom la aju kon nag lépp lu ñuy def nañ ko si jiital mooy yàlla suñu borom lii sax dañ naan bu doon yàlla am na carte d'identité dañ naan qul huwa allahu ahad mooy carte d'identité am tey ma dugg si wàllu am yow mi nga xam ne da ngaa bëgg am kër gu rafet oto bu rafet bëgg am teraanga àddina ak teraanga àllaaxira bëgg ubbeeku saa booy jullee ba pare fi nga toog jàngal téeméeru ixlaas muy qul huwa allahu ahad ba mu jeex. soo ko mënut ngay def waxtu julli boo julli ngay def 10 ndaxte ma dama leen conseil ngeen di julli day julli waxtu julli yëpp da leen ko julli di ñaan seen soxla yi ngeen di am yëpp tàllal leen loxo suñu borom di ko ñaan kon waxtu julli boo jullee maa lay dénk del def 10 fois qul huwa allahu ahad ba mu jeex wala 12 boo si mën def ko ba pare itam booy dugg sa kër loolu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam si ay hadis yu bari jàng nañ ko si maanaam si lu gàtt daal xam naa ne nit koo xam ne yaa ngi bëgg di am teraanga saa boo dugg sa kër wala nga dugg sa nekk boo ko fekkee ay nit nuyu leen ne leen salaamaaleykum bañ fay la nga jàng si suuf qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad wala booy dugg sa nekk nga def ko yaa xam daal soit sa nekk wala sa kër bu fekkee ne fekkoo fa kenn moo xam nga dugg sa nekk fekkoo fa kenn wala nga dugg sa kër gi fekkoo fa kenn nuyul yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxal assalaamu alayka ya rasulullah nga jàng qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad di ko def wallahi alazim billahi wallahi taala man mi di wax yéen dama koy def fonk naa ko lu may def la kenn du la gis di la yërëm yàlla dina la may teraanga àddina teraanga àllaaxira di nga am incha allahu rabbi boo ko bindee itam 313 di ko sangoo waaye nag su boobaa doo nekk di njaalo doo nekk def bàkkaar doo nekk di jëw ndaxte lii dafa diis lii yàlla si boppam yàlla si moom lay wax si boppam kon fexe leen ba lii boo koy utiliser ngay jub di sellal nga koy sangoo fatxu ubbeekaay kabiir la bu yaatu wërsëg dana la jógee fu ne di ñëw si yow incha allahu rabbi booy kër gu rafet nga bëgg oto xaalis bu bari jëlal def ba pare ku koy def na am ijaaba bu dee ne da ngaa nekk ak benn nit muy sa jabar wala sa jëkkër wala sa patron wala ki ngay bëgganteel wala ku mënti doon nga bañ mu sori la wala nga bañ tam kooku vraiment mu dem bala wala yu demee noonu jëlal baatu samadu te boo ko bind na nga am ijaaba na nga set na nga sell alxuraan du nu la neex ngay tëb bindee ko bindal baatu samadu bi da nga yaata saat bi nga bind si turam ak turu yaayam baatu samadu rek ngay bind yaatal saat bi bindal turam ak turu yaayam mooy ki nga bëgg noonu nga def ko si poti meew boo xam ne nag du am meew da ngay génnee meew bi ba mu jeex nga def si turam ak turu yaayam si saat bi lem kayit bi def ko si biir poti meew bi suul ko fi nga xam ne moom nga bëgg kooku nekk fa nga suul ko fa bàyyi incha allah beneen bi mooy bu fekkee ne mën nga da nga bëgg jubóog nit moo xam sa borom kër la wala sa soxna wala ki ngay bëgganteel da ngay bind qul huwa allahu ahad allahu samad mii ngay yaatal mii fi nekk yëpp ngay yaatal sa tur ne si kaw turam ne si suuf ki nga bëgg nga tëj mii ba qul huwa allahu ahad bi jeex moom tam nga jël ko def ko saafara ñaar nga si def benn bi na nekk saafara nga di ko raay sa yaram beneen bi na nga ko jël nga aw ko takk ko dégg nga wala nga sëb ko fi dis yaa xool parce que lii mbiru yàlla suñu borom la kon nag képp ku koy def na ko def su lu neex yàlla boo si defee nag su dul noonu nag conséquence bi dana métti si yow de man de jox rek laa leen mën yéene leen jox leen pour jàmm am si couple yi
pour nit ki di am di faj ay soxlaam, pour nit ki nga xam ne dafa feebar wér, nit ki nga xam ne dafa ne si ay jafe-jafe mu génn si, nit ki nga xam ne dafa bëgg kaaraange mu am protection. loolu laa si yéene. kon nag képp ku ko jël di ko def te leer na li ngay def nii bàkkaar la lay jural, bàyyil, ndaxte conséquences yi lay indil wallaay da nga wax ne su ma yëgoon du ma ko def, ndaxte lii may wax nii di leen ko jox du ay caaxaan. waaw kon def leen ko si lu neex yàlla. képp ku ko mënul tam wala mu jafe la mën nga ma contacter ñu seet nag laa si dimbalante ak yéen kon ñu ngi yem fii dina jox di daje suba jàmm incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.